asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa mbokk yi ginnaaw ba nga xamante ni defar nañ sunu carte en plus ñu defar sunu calendrier ñu defar sunu cover mooy relaaf téere relaaf kitaab léegi lu ci des nag mooy ñu defar li nga xamante ni mooy calendrier bi waaw comme ni ma leen ko waxee rek calendrier moom wax dëgg fa yàlla duñ leen wax loo xamante ni lu amul la dañ leen wax li nga xamante ni moom mooy li nekk dëgg la lu compliqué la defar calendrier nekk na loo xamante ni bokk na bokk ci gën a compliqué ci mbirum Photoshop waaw léegi nag comme ni ma koy faral di waxee soo koy jéem di ko jéem masalan soo ko defee benn ñaar ñett incha allah di nga dem ba maîtriser ko waaw léegi nag lu ci bon kay mooy nga ne daa jafe du ma ko jéem waaw loo jéemul rek yaakaar naa doo ci réussir léegi kon looy gën a tajriba di dem rek incha allah yàlla dina la defal tawfiq waaw léegi pour ma defar calendrier pour mu defar li nga xamante ni moom mooy calendrier ni may def mooy damay ubbi sama Photoshop waaw léegi nag calendrier bi nga xam moom laa fas yéene defar bëgguma photo ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekkoon ñu nekk ci looloo tax ma dindi ko ba pare soo commencé enregistrement yi waaw bëgguma seeni photo nekk ci lu tax bëgguma seeni photo nekk ci nag loolu xëy na bëgguma seen photo yi tasaaroo fu nekk ci kii bi nu mu tuddati fu mu ne tasaaroo daal ci gars yi li ci gën rek mooy ñu bàyyi ko comme nu mu mel ni doy na rek lu mu tasaaroo ku nekk am yor na ci calendrier yi sénégalais yi nekk fii ku nekk yor nga ci calendrier loolu rek doy na mais ñu bañ a tasaare seeni photo daal waaw léegi comme les calendrier bu mel ni laa bëgg a defar comme te calendrier bu mel ni laa bëgg a defar lu may njëkk a def mooy damay bës contrôle N wala ma bës fichier nouveau ginnaaw bu loolu ñëwee kii calendrier lay tudd calendar waaw ginnaaw bañ ko defee calendar léegi dañuy ñëw fii nii kii comme te centimètre la moom lañ ko soxlee mais largeur bi day nekk 35 comme nu mu mel nii suñu xoolee calendrier bi 35 la jël mais width bi day jël li nga xamante ni moom mooy 45 waaw comme ni ma la ko waxee résolution 300 lay doon lépp loo xam ne dañ koy imprimante lu gën ci résolution yi mooy nga def ko 300 jëm kaw mais 300 instant moom mooy doon li nga xam mooy li gën couleur mode mooy couleur yi day nekk loo xam ne CMY kii mooy CM JN waaw mooy cyan magenta jaune noir couleur bit kooku umqu law ni day nekk ñaata 8 bit waaw nii daal mooy li nga xamante ni mooy li gën ci calendrier balaa ñoo dem fenn soo xoolee taille bi rek li nga xam ne calendrier bi nga xamante ni tey ji suñ ko defaree du amagum dara du am dara du ci nekk sooy xool taille bi instant mu ngi nekk 83 mégabytes waaw mooy kon calendrier daa rëy rëyaay boobu nag xam naa moom moo tax mu xaw a ngandee nii te demaguñ fenn mooy blank file la file boo xam ne amul dara waaw léegi su ma bësee ok ubbil na ma fii li nga xamante ni loolu laa soxla bil fi'l am naa fii 35 ak 45 waaw léegi pour ma commencer liggéey bi nag ni ñuy def mooy soo xoolee ci calendrier bi mooy bu njëkk bi dañuy gis ne am na fii lu ñuy woowee tête mooy header am nañ fii header am fii logo mooy logo Ittihad bi am logo Sénégal ci wàllu bopp ci boppam am fii 2019 waaw soo xoolee fii ci suuf am nañ fii zone ak rouge lii benn fikra bi la rek moom ak carte bi benn lañ ñaari fikra ñoom ñaar benn fikra bi rek la waaw léegi nag li may def mooy naa jéem a defar design bi nga xam mooy xarit yi fekk yi bokk ci mooy li may njëkk a defar mooy comme te yii laa bëgg a defar mooy damay ñëw ci calendrier bu njëkk bi léegi dañuy xool kii vert bi ñaata la jël comme par exemple yaakaar naa fii mu ngi jël lu tolloog 5,5 centimètres comme te 5,5 la jël dañuy ñëw fii moom tamit xëcc fi benn xattu irshad yi ñu dem ak moom yaakaar naa 5,5 moo nekk nii waaw ginnaaw bañ defee lii ba pare lu ñuy def mooy même fikra bi ñu defoon sànq rek la ñuy def dañuy bës kii boole ko ak shift ànd ak moom dem ba 25 mu ngoog ñu bës fii ginnaaw loolu ñu tourné boole ko ak shift bës nii àndaat ak moom fii ba ci kaw double clic su ko defee mu bàyyi ko lu ñuy njëkk def mooy dañuy def new layer jox ko couleur bu vert bi nañ koy amee comme ni ma la ko waxee woon rek man xam naa ni su ma bësee fii 100 ku ci topp ma def ko 0 keneen ku ci topp ma def ko 100 damay am vert mais
bu fekkee ni da nga nekk koo xamante ni da nga am problème ci mbirum arqaam yi nooy def mooy ñëwal ba ci vert nga bës vert soo bësee vert nga yóbbu nga xool ñaari arqaam yi ëpp nga xam ne ñoom ñaar ñoo war a nekk 100 comme par exemple cyan 100 magenta 0 kii 100 su ko defee nga bës ok nga am ko léegi nga couleur rek def ko alt backspace kii mooy header bi mooy bopp bi daal mu ngoog léegi suñu xoolee ci suuf fii soo xoolee ci suuf yaa ngi gis zone bi moom mu ngi commencé yaakaar naa ci 44e waaw kon kii bi kon dañoo yokkoon kii bi kon kii 50 la nekkul 45 50 la comme te mu ngi commencé ci 44e rek kon lu ñuy def fii mooy suñuy fàttaliku jàngoon nañ conva size war nañoo yokk yeneen 5 centimètres ci sunu xalfiye bi nu ñuy def mooy dañuy taxaw ci biir xalfiye bi mooy arrière plan moo xam non du charte nag nga bës fii almuhim moom mooy xamal ni daal yaa ngi ci file bi nga xam moom nga bëgg a yokk nga ñëw fii sélection la waaw image conva size moom moo nekk nii taille de la zone de travail moom ngay bës mu àndeel lii comme te lii 45 la moom da nga koy mujj bàyyi mu nekk 50 mais nag nga bàyyi ko mu yokk ko ci suuf masalan damay bës kii bi nekk ci kaw suñ koy fàttaliku ci suñu darsu yi soo bësee ci kaw mooy lu muy yokk ci suuf la koy yokk en plus tamit couleur bi blanc la koy def su ko defee nga bësal ko ok mooy kon léegi yokkal nañu yeneen 5 centimètres léegi soo xoolee kii bi nekkatul 45 léegi 50 la waaw comme te zone bi ci 44e bi la nekkoon rek mun dañuy xëcc fii kon ba 44 bàyyi noonu defee ko beneen xatu irshad yi su ko defee léegi ñu jël select bi selecteel ko moom nii sooy xool nag selecté bi soo xool zone bi daa mel lan lu am fii kii lu am fii mooy lu jàdd comme te loolu da ciy am kon lu ñuy def mooy duñ ko jël duñ jël rectangle select tool lu ñuy def polygone la ñuy jël polygone lasso tool la ñuy jël kon nañ def contrôle D mu bàyyi select bi ñu jël polygone lasso tool xëcc ànd ak moom ba fii comme par exemple fii baax na ñu boole ko ak shift cliquer benn yoon xëcc fii boole ko ak shift cliquer benn yoon wàcc ak moom ci suuf mu ngoog double clic mu bàyyi ginnaaw loolu nga defal ko benn new layer nga jox ko couleur zone nga utal ko zone da ngay ñëw fii ci couleur kii 0 lay doon nga am zone nga bës ok ginnaaw loolu nga bës alt backspace soo bësee alt backspace mooy am nga zone contrôle D pour mu bàyyi select bi léegi kii da nga kaa war a stroke comme te da nga ko war a stroke doy na rek nga ñëw bës ci FX bësal ginnaaw loolu nga ñëw tànn stroke bi na nekk masalan 12 mooy li gën nga bàyyi fii kii mu nekk waaw couleur bi nekk vert comprendre fii 100 lay doon ku topp ci moom nekk 0 100 0 ginnaaw loolu ma bës ok ginnaaw ba ma defee loolu ba pare mooy kon am naa vert ci kaw mais vert bi amagul stroke pour ñu stroke ko damay bës ci kaw kii bës FX ne ko contour mbosal ko ni léegi jox ko lan stroke bu zone comme te kii tamit day nekk 12 mu ñëw dugg fii ci biir couleur waaw kii 0 lay doon ki topp ci moom 0 ki topp ci moom 100 kii 0 su ko defee nga am zone après nga bës ok léegi soo xoolee léegi kii am na stroke boo xamante ni bu zone la waaw léegi lu ci des mooy rouge bi kon suñu xoolaatee fii suñu jëlee beneen xattu irshad yi suñ xoolee rouge bi kon mu ngi commencé ci 46e bi yaakaar naa ci 46e ak 46 bonus fa la commencé comme te 46 bonus la commencé dañuy ñëw kon xëccaat fi beneen xattu irshad yi ñëw teg ko ci 46 ak genn wàll moom moo nekk nii ginnaaw loolu ñu jël rectangle select tool ñu selecté area bi nga xamante ni moom lañ soxla ginnaaw loolu ñu ñëw tànn vert ginnaaw bañ tànnee vert dañ koy jox couleur rouge kon kii mooy nekk 100 ak zone ginnaaw loolu ñu bës ok nga am fi couleur rouge mu utal ko new layer bësal ko alt backspace mu ngoog kon léegi am naa fi vert zone rouge contrôle D daa mel ni rouge bi lu mu jël daa tuuti waroon na gën a bari lii kon xëy na am na njuumte fii nii ñu xool fii kon 44 wonus kii waaw kii 45 la gi nekkul 44 kon boog dañuy jël zone bi dañuy jël xattu irshadi bi ñu wàccee ko ba ci 45 su ko defee léegi ñu jël zone bi wàcc ak moom ci suuf maa ngi bës shift ak arrow bu jëm ci suuf ñoom laa bësandoo mu ñëw
ba ma am lii waa kay lii léegi moom mooy tasmim bi nga xam ne moo nekk ci kii bi contrôle 0 wala ma bës affichage bës taille de l'écran mu ngoog léegi amagum naa lii mooy sooy xool kon tasmim bi daanaka li ci des bareetul logo yi ñoo des ak 2019 ak li nga xamante ni moom la ñuy bind ci kaw waaw soo xoolee fii calendrier bii nii ci wàllu boppam soo xoolee ci digg bi mel na lu am lan genre smoke genre saxaar wala yu mel noonu léegi lii nii ab photo la boo xamante ni dañ koo téléchargé woon ci net bi rek xëy na dëgg la mënoon nañ koo defar waaye defaruñ ko dañ koo téléchargé ci net bi léegi li ñuy def mooy photo bi ci boppam daa war a dugg fi nga xamante ni moom mooy ci beneen daa war a dugg ci beneen tasmim bi kon lu ñuy def mooy dañuy taxaw ci kaw photo bi jàpp ko xëcc ànd ak moom yaa ngi gisam ñu ñëw ba ci calendrier teg ko ginnaaw bañ ko tegee kii soo koy xool moom nii la meloon nii lañ ko tegee waaw léegi bu fekkee daa nekk ci en 100% am 0 bu fekkee daa nekk 100% nii la mel mais ñun lu ñu def mooy dañoo wàññi stroke bi ba muy 10% waaw gannaaw loolu moom mi dañ koy bàyyi mu nekk ñaar nuñ koy defee noonu mooy imma ñu bës contrôle J wala ñu bës yóbbu ko ci alaamat ni wilaya bàyyi ko su ko defee mu nekk ñaar gannaaw ba mu nekkee ñaar dañu bës contrôle T suñ bësee contrôle T mu jàppee ko ni li ñuy def mooy right click ci biiram ne ko lan flip vertical soo ko bësee da ngay gis nii la ma koy andile su ko defee léegi ma jàpp ko moom mi shift click yóbbu ko ci kaw comme nii baax na ginnaaw loolu ma bës entrée léegi am naa fi ñaar waaye soo xoolee mooy ñoom ñaar nekkuñu ci digg bi daal nekkuñu ci digg xëy na bañ ko doon teg bu njëkk la li may def mooy dama koy booleeg contrôle jàpp ko jàpp leen ñoom ñaar bës shift ak arrow bi nga xamante ni moom moo jëm ci côté bi yaakaar naa nii war na doy ñu xool nu mu mel fii waaw nii doy na nii doy na nii doy na mu ngoog ginnaaw bañ amee lii ba pare mooy ba léegi amagum nañ tasmim bi ba léegi mu ngi ñëw mais pareegul parce que am nañ fii logo ittihaad bi moom moo nekk fii beneen côté bi fii lu fi nekk mooy logo Sénégal ci boppam léegi lu ñuy def mooy logo ittihaad bi la ñuy dugal kon dañuy xëcc nii ba mu ñëw nii fii nii du jar nga fi bàyyi dara parce que aslan ki koy imprimante sax moom chaque jour day xaabaabal tuuti lu ñuy def mooy dañuy jàpp move tool jàpp logo ittihaad bi xëcc ànd ak moom ba ci calendrier ñëw teg ko soo xoolee moom ak kii bi dañoo ànd moom ak logo bi nga xamante ni mooy logo Sénégal bi ñoom ñaar dañoo ànd lu tax ñu ànd parce que soo xoolee kon dañ leen a takk dañ leen a rabtu ñoom ñaar anañu su ma bësee kii mu ngi waaw en tout cas ñoom ñaar dañ leen a boole ñu nekk benn photo ñoom ñaar dañ leen a boole rabtuñu leen dañ leen a merge ñoom ñaar dañ leen a boole ñoom ñaar ñu nekk benn photo loolu tax ñoom ñaar ñooy ànd saa yu ñuy dem léegi kon mun naa ko tegee nii comme nii baax na mu ngoog wala ma pousse waat ko nii tuuti ginnaaw ba ma ko tegee ba pare soo xoolaatee fii ci suuf daa am fii li nga xam bind nañ fi lan 2019 suñ ko zoomé nii suñ zoomé nii da ngay gis ni lan am nañ fii 2019 en même temps am nañ fii tamit li nga xamante ni moom mooy texte de bureau waaw léegi lu si njëkk mooy 2019 bi la ñuy defar pour ñu defar ko nag moom dañuy ñëw dugg fii nii ci sunu kii sunu calendrier zoom côté bi nga xamante ni moom lañ bëgg a bind loolu ñu dugg ci texte ñëw taxaw benn cliquer benn yoon rek di bind fi 2019 ginnaaw bañ ko bindee ba pare ñu tànn texte bi nga xamante ni moom moo naasaba ak moom kii mën naa ko def mu nekk bold waaw mu jàpp ko ni def ko moom mu nekk bold mais lu ci gën texte bu ñu ko bindee woon nag dañ kaa yorul instant bi parce que installé wuñ ko ci machine bi mun nañoo yokk kii au lieu que 18 ñu bàyyi ko 36 ba xam 36 tuuti na ñu yokk 37 38 39 40 45 45 yi baax na ginnaaw bañ ko defee mu nekk 45 dañuy fexe moom tamit mu wàcc ba tolloog lii waaw léegi moom couleur am day zone couleur bi rougeul couleur bu zone la yor kon damay wàcc ki def kii 0
zone nekk 100 ma bës ok. léegi lu ci des mooy naa ko yokkal stroke mooy damay bës ci kaw kii bës fx contour mu andil ma lii ma jox ko stroke yaakaar naa bu vert la yoroon mën naa ko jox même stroke même couleur vert bi cliquer mais 3 yi daa tuuti 4 5 6 7 8 9 5 yi baax na. ginnaaw loolu ma ñëw tamit dóoral ko bevel ba bevel ñëwee li may def mooy damay yokk profondeur bi laa yokk mu ngoog. soo ko yokkee ba mu bari nga ñëw fii tamit taille bi tamit nga yokk ko. waaw fii ëllëg nga bàyyi ko la mais da nga koy bàyyi mu mel nii mooy lan marqué mooy soo xool kon léegi même suñu amul bu mel ni bee à 100% mais am nañ lu nga xamante ni kii na ko jege na ko. kii dañ koy bàyyi mu nekk benn mu nekk noir samaara jaamit 100 waaw soo paree nga bësal ko ok mais au lieu nga koy bàyyi mu nekk produit da nga koy bàyyi mu nekk normal. waaw comme nii baax na yaa ngi gis mooy soo xoolee am na changement bu tuuti bu fi am. ginnaaw loolu ñu bësal ko lan ok. ok léegi ñu xool ba xam mu ngoog même su ko nduroo même su nduroo la moom jege nañ. kii sax stroke bu rouge la yor nekkul stroke bu vert kon mun nañoo changer fii stroke bi def ko mu nekk lan stroke bu rouge. mun nañoo taxaw fi fx ana nga bës ci stroke bi bàyyi ko mu nekk rouge au lieu que muy jaune au lieu que muy vert. rouge kii 0 lay doon kii 100 0 mu ngoog am naa fi stroke bi mu bës ok mu ngoog jeex. ginnaaw bañ defee lii ba pare lu des ci kaw mooy lan le bureau boobu noonu ñu war a bindaat nag comme ni ma la ko waxee tey jii bëri na man su may defar calendrier du ma bind dara lépp dama koy copy paste. comme te noonu la fay demee mun naa ñëw def ni jël le bureau bii nii taxaw ci kawam ubbi ko. kii soo xoolee dañ cee tatbiix clipping mask looloo tax mu jël chaque vert zone rouge bi. léegi su ma wàccee ci suuf man ki ma soxla mooy kii su ma jëlee texte tool dugg ci biiram mooy tey ji mën naa ko jàpp contrôle A contrôle C ma jàpp ko. gannaaw ba ma ko jàppee ba pare ni may def mooy damay ñëw dugg fii sama calendrier wàccee kii ñëw defal ko ne ko bu mu passé cadre bi comme nii ma bës contrôle V. ba ma bësee contrôle V lépp ñëw na mais am na loo xamante ni daa xaw a wàcc suuf mais dañuy fexe ñoom ñëpp ñu nekk ci benn lan ci benn mustawa comme ni mu ngoog comme ni léegi moom nii la mel. ginnaaw bañ defee lii ba pare sooy xool moom daa mel ne am na stroke bu weex am na drop shadow bu tuuti am stroke bu weex pour ñu taakkut. maalees comme te calendrier la mooy kii bi day diis te soo yoree jihaas boo xam muwasafaati tax koo am doole noonu muy loolu mu ngi daa am stroke bu weex mais am na drop shadow tamit. nu ñuy def kon mooy dañ koy defal stroke bu weex ak lan ak drop shadow. dañuy taxaw ci kaw kii def ko fx bi mu ànd ni drop shadow waaw mais kii ëllëg ñu koy bàyyi noir dañ koy bàyyi mu nekk mu blanc kon ñi ñëpp kon 0 la ñuy doon 0. soo leen di fàttali ko ne woon nañ leen blanc du couleur moo tax ñoom ñëpp suñ doonee 0 mooy tànnoo benn couleur ci la moom blanc soog a ñëwee. mais axe bi tamit mooy am fii tey jii bu fekkoon dama jàpp kii ma def ko 100 mooy couleur yëpp bañ dajee kon am nga noir sa maara jaamit mais comme te blanc lañ soxla dañuy bàyyi ñoom ñëpp ñu nekk 0 su ko defee ñu bës lan ok. soo xoolee am nga fi blanc bu kii mun nga ko yokk tuuti 2 5 yi baax na. ginnaaw loolu nga dóora ko benn drop shadow mais bu ci changé dara ni mu mel ni baax na nga bës ok. suñu xoolaatee moom ci même tasmim bi soo xoolee kon daa mel lu jël bevel comme te am na bevel rek nañ dugg ci biiram moom tamit ñu yokkal ko ci ñu jox ko gëddam daal ba mu mat sëkk. damay daal ba clic ci biir ci kaw effect ginnaaw loolu ma tànn bevel
mën naa yokk kii ma bàyyi ko nii léger bi ma bàyyi ko mu nekk marqué en bas yokk taille bi yokk tamit profondeur bi mu ngoog yokk naa profondeur yokk taille bi flow bi mën naa ko bàyyi nii comme nii baax na su ko defee dama bës ok waaw ginnaaw ba mu defee loolu ba pare soo leen xoolee texte bii nii daa mel ni lu jël drapeau Sénégal couleur drapeau Sénégal léegi nan laay mën a defaree lan drapeau Sénégal boobu mooy kon dañuy def li nga xamante moom la ñuy woowee clipping mask suñu ubbiwaatee fii soo xoolee da ngay mel ni am nga fi vert jaune rouge te en plus am nga fi étoile léegi comme tu mel ni laa bëgg a defar lu may def mooy damay taxaw ci kaw kii bi ci kaw li nga xamante ni moom laa bëgg a defar ma zoom ko ba mu ñëw nii waaw kay comme te zoom naa ko léegi ba mu ñëw nii li may njëkk a def mooy damay bës fii gradient ma bës ci kaw fii mu def rouge ma bës ci kaw ma andil ma ko nii kii nii xam naa ni man vert lay doon mu ngoog kii su doonee vert dama koy xëcc ba fii mooy 32 wala 32 wala su baax 33 baax na ma bësaat keneen kii bi amaan naa beneen vert mais soxlawuma bi pas vert jaune laa soxla dama koy bàyyi moom mi mu nekk jaune kon kii day nekk 0 ki topp ci moom nekk 0 kii nekk 100 kii nekk 0 ma am jaune ma ñëw sës ko rëkk ci kaw waa ji ginnaaw loolu ma andiwaat beneen zone bi pas dama koy bàyyi mu nekk ci mustawa 65 comme ni baax na waaw léegi kii nag moom mooy mujj doon rouge mooy blanc bii nii dama koy xëcc moom tamit ba mu ñëw ba mu tolloog waa ji mais nag ma changé couleur bi au lieu que muy nekk blanc ma bës ko bàyyi ko mu nekk lan mu nekk rouge kon su ma bësee fii xam naa ne kon kuy doon ko rouge mooy magenta ak jaune kii dama koy bàyyi mu nekk 0 ma bës ok léegi am naa fi vert jaune rouge ginnaaw ba ma amee vert jaune rouge lu may def mooy damay ñëw créer fi benn new layer parce que vert jaune rouge boobu après moom laa bëgg mu jël le bureau bi kon te loolu laa bëgg damay ñëw sélecté la ñoom ñi ginnaaw ba ma leen sélecté ba pare li may def mooy damay jël gradient comme te amoon naa fi vert jaune rouge ma commencé ko fii dem ak moom ba ci kii ba si cat bi fii mais naa ko booleeg shift su ma ko booleeg shift da ngay gis ne affaire yi day jub xocc su ma bàyyee nga gis lan da koy tatbiq ci kawam ma bës contrôle D mu bàyyi léegi lu si des mooy fii daa war a am étoile bi xamoon nañ nañ koy defee dañuy bës fii andi outil polygone ngoog ginnaaw ba ñu ko andee ma ne ko na nekk 5 slide mu wàcc fii ne ko lan étoile laa ko soxla waa kay ginnaaw loolu ma ñëw tànn couleur vert ba pare damay tànn couleur vert ba pare soog a ñëw fii taxaw boole ko ak shift jaru sax shift damay ñëw def nii comme par exemple comme nii baax na mais am naa fi vert jaune rouge ak étoile bu vert ma andil ma ko nii ginnaaw ba mu ko andee dama koy teg nag mu nekk ci digg bi mu ngoog ba ma ci paree damay boole étoile bi ak drapeau bi ñoom ñaar ñu nekk benn kon bokk war naa def lu ñu naan merge down damay bës kii ne ko lan bës contrôle E mu boole ma ñoom ñaar ñëpp ñu mujj nekk benn ginnaaw loolu nag comme te man maa ngi ci kaw kii bi rek maa ngi ci kaw bureau bi rek kii léegi moo war a nekk clipping mask ci le bureau kon damay taxaw ci kawam right click ne ko lan create clipping mask moom moo nekk nii créer in mask bës ko nii su ko defee léegi mu jël lan version rouge bi nga xamante ni moom moo nekk bi mooy suñu xool léegi version rouge bi nekk fii ak étoile am sooy xool moom mooy tolloog version rouge bu nekk fii li des ci calendrier bi mooy ci tasmim bi mooy ci suuf fii soo xoolee fi nga xamante ni fa la zone bi nekk fa la unwaanu kii bi nekk ak ci suufam tamit numéro téléphone yeeg yeneen yëpp a ngi fi kon damay jël text tool dugg ci biiram nee na ma texte bi nga xamante ni moom laa kii font bi nga xamante ni mooy policier bi nga xamante ni moom laa utiliser fii nekk fi tey garaawul mën naa taxaw ni jël leen ñoom ñëpp contrôle A mu selecté ma leen ñoom ñëpp contrôle C waaw wàcc ak moom ñëw ba ci calendrier ba
waaw comme te nekk fa rek moo tax mu àndil ma yooyu noonu mu defal ma ko au lieu que mu kii ma mu defal ma kalaam faare yooyu noonu dama ñëw wàññi kii tuuti mu ngoog contrôle moins bës texte tegee ko nii bësal ko lan contrôle V waaw ba contrôle A ma changé font bi ndax lan ndax mu mën a feeñ fii damay xew ci fond arabique font yi yéeg ci kaw bàyyi ba tànn ko foofa contrôle A ñëw caractère nekk na ko commencé gauche à droite wala droite à gauche axe bi la on man bi leer na numéro téléphone yi leerul nañ def ni effacé leen ñoom ñi dinañ leer léegi incha allah li may def mooy damay demaat si ñoom CTRL Z pour texte yi ñëwaat mu ngoog kii naa ko bàyyi mu nekk time New Roman almuhim texte yi daal dañ leen a war a jël mais pour ñu jël leen comme te luñ bind fii kiiwuñu ko nangulu ma kaa andi comme ni ma ko bëggee mën naa ko sax bàyyee ni en tout cas almuhim lu ci des ni moom soo koy idaafa noonu daa nga koy idaafee da nga koy jël wàccee ko suuf bind sa bind waaw comme te léegi numéro yee kii yooyu man jàppuma leen incha allah xam naa soo leen toogee rek bind jafewul mun ngeen ko bind incha allah mooy kon suñuy xool kon ci sunu kii ci sunu tasmim daanaka tasmim nañ li nga xamante ni moom mooy nekk ci biir lépp léegi comme te tasmim nañ li nga xamante ni moom lañ soxla mooy comme fii mun nañ ko bàyyi mu nekk taille de l'écran mu ngi léegi mooy lépp loo xamante ni moo aajowoo ci mbirum tasmim bi rek daanaka tasmim nañ ko fii léegi lu ci des rek mooy defar lan mois yi ak dugal feeti léegi vidéo bi fii lañ koy dagg incha allah xam naa suñ ñëwaatee mun nañoo continuer ci li nga xamante ne foofu lañ arrêté quli qawli hadha wa astaghfirullah asalaamaaleykum